nga Serigne maa ngi Seyda Yane ne Thiam yaa booy maa ngi lay nuyu di la ziar di la jàll li nga xam ne moom la ñu bokk mu di sa taalibe nekkoon koo xam ne di la liggéey ci média lu am solo yan kàddu ngay seede ci moom. waa alhamdulilah Cheikh Basir ñu ngi sant yàlla. di julli ci ontam te di salaat di sant suñu Serigne Maolana Cheikh Ibrahim di wax ne ci yàlla lañ bàyyeekoo ci yàlla la ñuy delluwaat. dëgg la. ay jullit lañ. taalibe Cheikh Tidiane lañ radiyallahu taala anhu taalibe Maolana Cheikh Ibrahim Niass Baye radiyallahu taala anhu lañ. ñu gëm yàlla lañ. dëgg la. nangu nañ dogale yàlla bi. métti na nag. lool. bu métti di am parce que damm bu rëy la. ku xam Moussa ci pay bi. xam ko ci média. xam ko ci mbokki média am yëpp. xam ko ci wàllu taalibe côté taalibeem. dëgg la. xam ko ci kilifa yi nekk ci pay bi ak xadara bi yëpp. xam ne damm bu rëy la ci bànqaas bi. ci rawatina ci Medina Baye maanaam ci pay bi. dëgg la. maa ngi koy jaale sama bopp waaye maa ngi leen koy jaale. jërëjëf Thiam. di ko jaale sama papa. Xalifatu am. di ko jaale sama papa imam Akbar sama papa imam Cheikh Tidiane Cissé. di ko jaale tam Cheikh Maay Cissé. di ko jaale mboolem njabootu Mawlana Cheikh Ibrahim Niass Baye radiyallahu taala anhu ak mboolem muxaddam ak mboolem taalibe Baye. muy ñu nekk Sénégal ak ñu nekk ci diaspora bi yëpp. Moussa mbokkam ñëpp la woon. dëgg la dëgg la. ku nekk mën na ko jaale morom. wallahi dëgg la. Moussa. mbokk ñëpp la woon. xaritu ñëpp la woon. ku nekk rek mën na ko jaale moromam. ku bëggoon média la. wallahi. ku liggéeyal yàlla la tam. ci lim yore woon muy Kossy TV. Kossy TV. ku ko xam rek xam ko ci xir. wallahi. xam ko ci yar ak teggin. ndeysaan xam ko ci bëgg yàlla. xam ko ci bëgg Mawlana Cheikh Ibrahim Niass Baye. wallahi maa ngi koy jaale mboolem njabootu sama baay. Mawlana Cheikh Ibrahim Niass Baye radiyallahu waaye rawatina Kossy Baye. waa Kossy. maa ngi koy jaale Cheikh Baye Fall. Cheikh Baye Fall. mu nekk foofu Medina Baye. di ko jaale sama papa tam Cheikh Baye. Fall Seyna bu ci Kossy. di ko jaale mboolem waa Kossy yëpp ak mboolem waa Taïba Moussa. wallaay amutoon. amul frontière. amul frontière. déedéet. ci faydu bi. dëgg la. wallaay dëgg la. mbokkam ñëpp la woon. wallaay. koo xam ne la bëggutoon dara. wallaay. lu dul ngërmandeel Baye rek. dëgg la de. man la àndal ci yàlla. boobu muy delluwaat nii ci boromam. wallaay ndeysaan. musuma gis ci moom lu ma sikk. alhamdulilah. ci wàllu taalibeem. alhamdulilah. alhamdulilah. Moussa bala may wax rek fekk jëf na. jëf na dëgg la. bu ma xoolee sax Moussa xam na li ma xool. ndeysaan. amul benn jotaay boo xam ne. Moussa dana ko bëgg naa mu teew ca. waaw. bu doon raam sax Moussa dana ca teew. dëgg la de loolu seede neen ko. buñ waxee rek mu ne suma yaay ma wax ne ma ñëw def liggéey bi ba mu rafet ma delluwaat te mu ne naa sukk rek nga ñaanal ma yàlla. wallahi wallahi wallahi. toujours bu ñuy waxtaan rek dama ko ne ko Moussa matériel bi mu naa mën a ko matériel yi Baye la. matériel yi Baye la waaw ñun amuñ dara ci suñ bopp. ndeysaan. bàyyi ñu moom. bàyyi moom Kossy TV. yéen ñi ciy liggéey sax moomu leen seen bopp bàyyi leen moom. ndeysaan. waaye mu gëm loolu dund ko ci xolam. di ko doxee di ko waxee. wallaay dëgg la. wallaay dëgg la muy def mu nekk koo xam ne bii ne. liggéey bi muy def. def ci yéene waale mboolem jaami yàlla yi. wallaay wallaay. ñëpp la bëgg. wallaay. su ma doon ñaan sax du may ñaan sax dafay tolloog man dama ko wax ne ko maa ngi ñaanal diw. média yëpp Moussa tax na média yëpp samay xarit. waaw wallaay dëgg la loolu moom dëgg la.
wax naa ko léegi. ñi ci internet bi. waaw amul benn yoon boo xam ne bii ne toujours daf may fàttali jaam yàlla yi. wallaay waaw. amul benn seconde boo xam ne rek Moussa mës na koo def tarxiis mu métti ma wax ko musta am. oh alhamdulilah. du ci côté taalibeem. du ci côté mbokk. du ci côté xarit du ci côté famille bi. amul benn yoon boo xam ne bii Moussa dana tegg tànk ma ne ko fi nga teg baaxut. musta am ndeysaan alhamdulilah. tey delluwaat na ci jëmmi yàlla ji. waaye man gërëm naa ko. alhamdulilah. loolu am solo ndax li tax ma gërëm ko mooy daf maa fekk ma bugg bàyyi mu ñëw buggale ma bàyyi. ndeysaan. daf ma ñëw fekk ma bugg bàyyi. mu ñëw nekk xale. yaayam yëkkati ko teg ko ci suma loxo mu bugg bàyyi. waaw alhamdulilah. léppam. Mawlana Cheikh Ibrahima Niass Baye radiyallahu ta'ala anhu la. bàyyi rek. doxam bàyyi la waxam bàyyi la ba doom jëm taawloo sax bàyyi la ko tuddee. waaw Cheikh Ibrahima. waaw. ba mu gisee man ku taawlu ci njaboot gi rek ak fu ma mën a nekk ci bitim réew bu bañ nañ ko ba même boo ma jotu téléphone sax. waaw ki la jege na la naa boo ko jotee rek bàyyi la lay wax boo yóbboo tuddee ko bàyyi. waaw ndeysaan. loolu mbëggeel njaboot gi yëpp taalibe yëpp seen taaw yi Mawlana Cheikh Ibrahima Niass Baye lañ tudd. ak fu ñu mën a nekk. Sénégal ak bitim réew. alhamdulilah. jaam. tax na bi mu taawloo rek Mawlana Cheikh Ibrahima. métti na nag. lool. métti na fu métti yam ndax man ci tukki laa nekk nii. wallaay métti na ñu ngi nii ci yoon bi nii. tukki la ma fekk. yàlla na ngeen yegg seen jàmm. amiin yaa rabbi waaye métti na. waaw métti na moom. métti na damm la métti na. waaye yal nañu bàyyi wuutu ci jëmmam ji. amiin yaa rabbi amiin. bàyyi mate na ko sëkk. dëgg la Abdoulaye dëgg la wallaay dëgg la. bari na Moussa yu bari. alhamdulilah. yal nañu uutalal. amiin. tam ànd ak barke. amiin Niass. te ànd ak ngërëmam. amiin yaa rabbi. nañ ànd ak ngërëmal Baye. daayiman rek waaw. te maa ngi yaakaaral Moussa ne am na ngërëmal Baye. alhamdulilah wallaay am na ko. ndax xelu na jël caméra bi di xelu ci naaj bu tàng. wallaay seede neen ko. di xelu ci muy taw. di xelu ci guddi. di xelu ci muy xiif. di xelu ci muy mar. mais du jàmbat. déedéet. bu xiifoon bay daanu sax. dana la dékk caméra bi. nga wax ci Baye. mu bindi. wallaay. dëgg taalibe la. alhamdulilah. wallaay Cheikh Basir. jërëjëf Thiam. Seydina Moussa dem na. mais taalibe dem na. dëgg la. mais jàmbaar dem na. aussi alhamdulilah. liggéeykat dem na. dëgg la. ku bëgg média dem na. dëgg la. ku bëgg mbokki médiam yëpp dem na tey. dëgg la wallaay dëgg la. ku bëgg mbokki taalibeem. dem na. dëgg la. ku bëgg sëriñam dem na tey. radiyallahu anhu. ku bëgg ay famem dem na tey. alhamdulilah. kon maa ngi leen koy jaale. di ko jaale xadara bi yëpp. xam naa ñi seedeel la tum ne la Cheikh Baye Libi ñëw na ca kër ga wax dëgg yàlla daanaka rek ba mu waxtaanee ba pare taalibe yëpp dañoo delluwaat ci yàlla malgré jógee wuñu woon ca yàlla waaye ñoom ñëpp defal na leen bañ dal. waa xam nga. noonu rek la mën a demee. waaw noonu rek la mën a demee parce que sant yàlla alhamdulilah. parce que ñu ngi sant yàlla daal alhamdulilah jërëjëf xol be kii baax na jërëjëf. ñu ngi lay jaajëfal ba di la ñaanal nga. maa ngi leen koy jaale di ko jaale directeur. waaw directeur waa dëgg la ak waaw rajo bi yëpp. dëgg la jërëjëf Thiam maa ngi leen koy jaale. jërëjëf Thiam salaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam jërëjëf.